mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi lay siyaare Serigne Saliou Aynu Rahmati di la ñaanal jàmm ak mucc ak tawfiix. waa kii di wax ak yow mu ngi tudd maam Cheikh Gueye moom Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Saliou di ab taalibeem yàlla dogal ma bokk si ñi koy liggéeyal yàlla dogalaat tamit mu boole ma si ñi nga xamante ni bi ñooy dal musulmaab maag ay daayira yu bëree bëri daayira yooyu nag kenn ku nekk di jug si dëkk boo xamante ni bi wala tamit ci carte boo xamante ni bi lu mal ne ñun waa kër Alhaji Xaban Gueye di si jiital jëwriñ Baye Xaban Gueye ak Moustapha Gueye bu dee Musoobe ñoom it tamit di si jiital Mohamed ak soxna Assou Gawane bu dee Touba Ndiarème di si jiital soxna Ndeye Faye ak yaa Mariam Saliou ak Mamadou Cissé bu dee Daaru Khadim Serigne Khadim Faye si jëwriñ yi di si taftale jëwriñ soxna si Assou Camara Kane Assou Camara ak soxna Ndeye Diouf bu dee asalam di si jiital Serigne Baye Dame Ndiaye ak soxna yaa Mère Fall bu dee ba tey asalam tabla soxna may di si jiital jëwriñ Serigne Baye Jib soxna si ji jëwriñ ja soxna Ngóona Jaw waaw kon Baye Jib ñooy laa àndal liggéey bi fii si musulmaab si sama daal ñooy ñëpp nag bu liggéey bi jotee ku si nekk da ngay dajale sa njaboot waajal ko si lépp si addiya si lépp indi ko ñu ànd liggéey bi. waaw jërëjëf Serigne Saliou loolu moo waral ñooy ma lim ñëpp ñuy ay jëwriñ du jóge fu ne xam nga kon ñooyu da ngay xam ne mbooloo lan dañuy léegi nag loolu leen xam ne Khelcom ab àll la te duñ dal si kër gi ndax sëñ bi joxoon ndigal ñu dal si kër gi looloo waral ñooñu ñëpp ginnaaw ñooy bokk fu ñu dal balaa moo ñëw bu Khelcom bi desee ñaari fan dañu fiy jiital ay kuréel ñu indi baas yi indi basañ yi indi lamp yi indi malaay defal ab maakaan wër na ko ba tax na gox yooyu yëpp di dajee bu ñu yëgee si at bu ñu ñëwee rek day ñëw am fun mën a dal am fun mën a noppaloo loolu nag balaa moo mën a am il faut que nga am ñoo fi yebal ñu jiitu fi defar ko waaw ñooñu bu fekkente ni bi àllarba aju mooy liggéey bi àllarba su fajaru alxames gi dañuy fanaan si ba seddi alxames comme ni ñu yendoo baas ba guddi bu ñu wàccee ajjuma gi nga xam ne si la nit ñi war a gonti ñëw ñu eggale baas si ajjuma gi bu ko defee bu ñu ñëwee rek dañuy ñëw dugg ndax xam ne ñooy bu ñu ñëwee di leen defar fi ñuy nekk defar fi ñuy yeesloo muy wanag yi defar waañ wi muy fi ñuy toggee defar lépp ndax xam ne nit ñi nga xamante ni ñoo fi war daal dañuy ñëw mën a am fu da noppaloo ba tax na ñoom it bu ñu xëyee rek dañuy dem si tool yi yóbbu seen i ay radu ak seen i fourchette waaw mu mel ne jamono ji liggéey bi démb bi ñu ñëwee si la mbàcc mi lépp egg njëriñ mi tamit tuuti moo si des bu ñu xëyee mu dem ba ay heure ngoon na xam ne bu ngelawoon lépp dina jeex waaye yàlla daa dogal ngelawut moo tax njëriñ mi des tey jii nag yaakaar naa lii rek moo des si njëriñ mi daal lii nii boo seetloo lii rek moo des si njëriñ mi te njëriñ mi dina noppi léegi atu yaa ngi ñëw bu ñëwee roñ ko lépp moom kër ga dugg nañ si magasin bi instant bi daal njëriñ mi tuutee si des muy lii nii liggéey bi moom moo ngi am avancement bu baax ndax bu njëkk daa leen fi am ñetti fan yoo xamante ni bii liggéey bi dawul nëpp waaye temps yi benn fan si la liggéeyee lépp am des tuuti li fi des daal mooy lii li fi nekk nii rek moo fi des. daanaka yéen liggéeyal Cheikh Moustapha Saliou Mbacke yombul te muy góor yàlla moo da ko sëkk. yéen ngeen am tawfeexu liggéeyal Serigne Moustapha Saliou Mbacke ban yëg-yëg ngeen am ak ban doy ngeen am bu liggéey bi jox leen ko. waaw Serigne Saliou laaj nga question bu am solo
ndax kooku day sëtub Serigne Touba Serigne Moustapha moom Serigne Moustapha Mbacke moomu ñu tuddee ko Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke moom Serigne Touba yàlla def moom it mu cëru si Serigne Touba si bëgg ko si xam-xam si xam addina waaye tamit am ay taalibe xam fa mu leen jëmee te moom Serigne Touba nee na moom Serigne Moustapha nee na Serigne Touba da ngaa tànnal ay taalibeem ña gën la ko jox yàlla dogal moom muy suñu wasila te suñ borom moo wax si alquran ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha waftaqu ilayhi wasila maanaam ni nga gëm sa wasila bëgg goo xamante ni bii lépp lu muy digal nga def ko waaye lu mu la tere nga bàyyi ko ba tax na moom yëg gën yëg si moom Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa rek la ñu wër moom Sëñ Moustapha yëg gën yëg si moom te xam ne Sëñ Tuubaa rek la ñu wër moo tax ñu gis Sëñ Moustapha pas-pasam si Sëñ Tuubaa ak bëgg-bëgg si Sëñ Tuubaa ba tax na moom it lu mu ñu sant rek duñ si am sogo ba tax na Sëñ Moustapha daal képp koo xamante ni bii liggéeyloo na la moom Sëñ Moustapha Mbacke moom mën nga see dajante ngërëmal Serigne Touba ndax moom léppam Serigne Touba la foo ko fekk boo ñëwee si Serigne Touba la lay digal tey moom rek lay soññee kon kooku daal yëg-yëg gi am si moom mooy bëgg gi bëgg Serigne Touba te wax na ne képp koo xam yaa ngi mooy liggéeyal nee na moom Serigne Touba si boobu moo amul sak fay kon daal moo tax ñu gën a sawar ci di liggéey Serigne Touba. yan ngay wax ndaw yi nga xam ne ñoo tax ñëw Xelcom fii si àll bi nii lan nga leen di conseillé ban message ngay jàllale. waaw ndaw yi nga xamante ni bii ñooy liggéey Serigne Moustapha mii ñoom li ma leen di wax daal mooy Xelcom la nekk barab la boo xamante ni képp ku fi ñëw Serigne Saliou daana wax ne li fi nekk képp koo xamante ni jóg nga ci barab fu sori ñëw fi na loolu rek yitteel nga bañ fee def loo xamante ni da nga fiy yàqoo ndax fii yàqoo fi sax moo gën a gaaw waaw defaroo fi ku fi fu ñuy defaroo kenn du fi def yi fi yàqu kon daal sàkkul lu baax li nga xam ne moo fi am liggéeyal sëriñ bi rek moo fi am xëyal ko gontal ko ndax defaroo fi nga war a defaroo boo fi yàqoo dootoo defarati mooy lu baax rek li fi nekk ak li la fi tax a ñëw sax si dàkk ba ko sëriñ bi di la gërëm ndaw ñi nag maa ngi leen di soññaan leen mooy dañoo jóge seen i kër tàggoo ñu bàyyi leen ñu ñëw fi ci barab rek waay barab bi nga xam ne mën nga fi am njëriñu àddina ak alaaxira surtout yow mi nga xamante ni bii mosoo ñëw Xelcom fexeel ba Serigne Touba li muy maye am na fii sàkk ko fi boo ko fi sàkk di nga ko am waaw Serigne Saliou loolu daal gis naa ne ndaw ñi ma àndal ñu sew naan ñun ñëpp rek ñoo ngi si loolu. waaw barab bii ñu nekk muy barab la boo xamante ni bii Xelcom Serigne Saliou yàlla si boppam moo tànn Serigne Touba. tànnalkat moo jullit yëpp ñu war kaa liggéeyal Serigne Saliou nag mu bokkaa si njabootu Serigne Touba gi Serigne Touba tànn ko di ko liggéeyloo ñaanal ko si ay xasida yu bëri yoo xam da koy liggéeyloo lu ma ne wal taj'al dunya liyal masaliha qaidatan abdan qadiman saliha loolu Serigne Saliou moom la ko Serigne Touba ñaanal mooy tàggatal ko jullit yi ak murid yi ñuy liggéeyal Serigne Saliou ànd ak moom di liggéeyal Serigne Touba loolu moo waral Xelcom gii nag Serigne Touba am na Serigne Saliou am na juróom-ñaar fukki at ak lu tegal doo ko sanc Xelcom Serigne Saliou am na juróom-ñaar fukki at ak lu tegal doo ko sanc Xelcom kon yaakaar naa bi mu koy sanc am na lu mu si jublu mooy bëgg a jëriñ taalibe yi si bi mu sancee Xelcom dafa ne jox leen ma ndaw ñi ma def la Serigne Touba daan def si mag ñi donte yooyu mi ko ñu barkeeloo ko kon borom la boo xamante ni képp koo xamante ni bii ñëw nga fi. wóor na nañu ne li Sëñ Tuubaa bëggoon si ab taalibe bi mu am ko mën nga ko fee amee waaye nag moo waral Sëñ Saliou bi mu ko fàggoo daan bu wóor na taalibe bi yëpp ñëw na Xelcom mu bàyyi kaa woote ndax bu boobaa dina xam ne ñëpp di leen jëriñu adduna ak alaxira looloo waral mu daal di wax ne ndaw ñi ngeen ñëw fi liggéey fi Sëñ Tuubaa ndax liggéey Sëñ Tuubaa rek moo fi nekk waaye nag barab la boo xam ne mosuñu fee jaamu xërëm mosuñu fee rendi nit mosuñu fee def lu bon pàkk la boo xam ne sell gi mu sell mën naa ne bépp barab li fiy wàcc ay taraang ak ay xéewal ak leer fii rek la koy wàccee waaw di ñaanal Serigne Saliou yàlla yokk ay leeram tax ñu si barkeem di ñaanal ki ñuy liggéeyal muy Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Saliou yàlla na ko Sëñ Tuubaa yàlla ñu ngi ko Sëñ Tuubaa fayal yàlla ñu ngi ko Sëñ Tuubaa fayal di ñaanal mboolem jullit yëpp di ñaanal murit Serigne Touba yëpp waaye rawatina ñi fi ñëw nag di fi liggéeyal Serigne Touba si musulman gi di leen ñaanal suñu borom dafa leen lu kawe seen njot ñu dajante fee ngërëmal Serigne Touba ba kenn ku nekk liñ fiy sàkku yàlla na la ko fi Serigne Touba defal di ñaanal yow mi nga xamante ne bi yaay borom télévision bi
yàlla def la nga nekk rajo bu mag ay caméra yu mag di dem ay bitim réew di jënd matériel di dem Siin di dem jënd ay matériel di ñëw fii ñu fii liggéeyal Serigne Touba si barke Serigne Sall loolu la ñu ñaanal jaam ñëpp di ñaanal murid yëpp waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. man maa ngi tudd Serigne Ibrahima Kane dëkk Kajoor ca Santhiou Sine ca côté Pire wala côté Mbaba Garage wala côté Ngaye ndax ku xamul Pire xam mën ngaa xam Ngaye ku xamul Ngaye mën ngaa xam Mbaba Garage son boobu laa dëkk waaye ci Kajoor la bokk waaye di taalibu Serigne Moustapha moom Serigne Saliou Mbacké di bokk ci jëwriñ yu xeeb yi lool nag gën cee suufe lool di yàlla suñu borom kattanal ba lépp lu ñuy ñaan rek suñu borom defal na ko. ñu ngi nuyu waa kër Serigne Moustapha Saliou di nuyu mboolem taalibe yi bàyyiwun kenn di rafet lu baax liggéey bi ak teewaay bi ak pësteef bi ak waajtaay bi ak dikki beeg lépp liggéey bi sell na rafet na ni ñu ko tàmbalee yàlla ñu ko ne àggalee ci barkeb Cheikh Saliou Mbacké mu mel ni mboolem koo xëy teexu tool yi rek waxuma la waa kër Serigne Saliou waaye waa kër Serigne Touba ñoo fi nekk rawatina waa kër Serigne Saliou Mbacké sunu buntu nag Serigne Touba di Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Saliou di sunu Serigne di ko mat lim doon di ko baax di ko dëggu di ko gëm Serigne Touba ba ñëpp xam ko ba yàlla def xoli murid yëpp Serigne Moustapha Saliou xol boo dem fekk ko ca loolu la yàlla def te loolu li koy mayee mooy dëggu ak ragal yàlla moo ko may li moom ba tax na sëñ bi sonul ci dara sànq laa koy wax maam Cheikh mi léegi ñu ciy waxtaan ma ne sëñ Moustapha def na fexe na ba programme boppam noo xëy fi ne lépp loo xëy mi ngi koy liggéeyati ay taalibeem ñoo koy liggéey communiqué wul wóorewul ci ab rajo waxtaan ak taalibe it ñu nekk ñu bennoo nekk benn nga xëy ku ci gis sa morom rek mel na ni sa bopp nga gis loolu moom te sëñ bi noonu la ko bëgg dafa bëgg ñu nekk benn xamante di waxtaan loolu nag suñu borom mi ngi ciy dimbali kon nag yàlla ci am ngërëmul sëñ Touba bu baax a baax te yàlla joxoñ ñu gën noo joxoñ sëñ Moustapha Saliou suñu xol yee tam suñu borom def ci ay dëgg taalibe sëñ Touba ñu am ngërëmul sëñ Touba di ko saako guddi di ko saako bëccëg ndax am murit saa bu digloo ndigal rek jëfe rek moo ci war a topp te li ñuy wax ni jëfal sëb sëriñ neex na waaye sëb sëriñ la jëfal ma moo dàq lépp te ñun moom lañ am ñun saa bu ñu defee rek sunu sëriñ moo ñu def loo te ko wax sëriñ la boo xam ne ku ne bëgg na ko am kenn ku ne bëgg na ko am foo taxaw ci àdduna bi ba Afrique foofu mu mën a doon boo nee sëñ Moustapha mooy sama bunt sëñ Touba dañ lay xoolaat naw la kon nag loolu taalibu sëñ Moustapha bu nekk ku la gis war na laa xoolaat ndax melokaan. te amurit noonu la war a doxe amurit du ci aw làmmiñ amurit ci jëf la amurit da ngay jëfe noo xam ne jërul sax ngay wax jëfeel jëf bu rafet rek ku la gis xam ne yow ñu amurit nga jëf moom mooy seer ay wax te dañuy wax ni nit ki ni mu waxe melu ni mu jëfee la mel te alxuraan day wax ne wali kulin darajat mimma amiloo kenn ku ne na nga jëf sa daraja noonu la toll kon nag di ñaanal Serigne Moustapha Saliou mu yàgg fi lool ak ñun mu yàggunoo digal te yàgg def ñu ànd ak moom liggéey Sëñ Touba ba abadan ba ajara ci barke Seexul Xaddim waaw. li nga xam ne si joxe na ko. muy mbàcc mi. ba noppi da ngay ànd ak moom aussi xool gerte bi. waaw am na soxna May. muy liggéey bu doy waar. waaw li ngeen liggéeyal dafa gën a yéeme si naqare liggéeyal. si kilifa yi. te daanaka liggéeyal ko tamit am tawféex la. ku jug liggéeyal ko. waaw léegi yéen nan ngeen mel ba tawféex boobu noonu ngeen am ko liggéey si waaw. waaw maanaam loolu ak jagle la ndax moom sëñ Moustapha day wax ni lii ngeen am maanaam sëñ Tuubaa moo leen ko dencal moo leen ko fàggul ba ci togg yi ñu ngi koy toggal par ñaari weer nga xëy yàlla def na ñu bari ci lañ bokk ku ci bokkul it ci nga bokk ndax ñëpp taalibe sëñ Moustapha lañ te ku ciy togg ku ne bu ko taalibe sëñ Moustapha yéegee da cay jàpp mu ni loolu yàlla moo leen ko dencal taw fi biir am tamit xel kom ji ba tax na ay taalibe rek la fi woo xëy na keneen ku bëgg a ñëw di nga barkeelu loolu ak jagle la ku ci yàlla boole war ngaa sant yàlla bu baax ndax dem na ba ni damaa bëgg lépp lu may def looti samay taalibe dama ko defal te loolu ab sag la ci ñun taalibe mi
ba ci xooli gerte bii leer na maam Cheikh mii nga xëy moo ne ca magasin ba nga xëy ten buñ fa dajee maanaam saafante bi waxtaan wi xamante bi maanaam loolu leneen la sëñ bi nag dafa bëgg nàmm xol yi rek maanaam bëgg ñu jaxasoo nekk benn doon ay taalibe sëñ Tuubaa te bañ koo boole dara ci ay ngistal looloo waral xolli bi ak xelkom ji sëñ bi jagleel ko taalibe sëñ Moustapha dafa bëgg maanaam ànd bi nosu rek bañ tegu ci aw yoon loolu dañoo bëgg a teg ci aw yoon loolu la demee waaw xelkom day dafa nekk bërëb boo xëy bërëbu faju aajo la bërëbu sàkku ñaan la te ñàkk fee ñëw wóorul ndax xelkom sëriñ Saliou dara wax naan bu ma xamal ni ñëpp dem nañu xelkom ma bàyyi ko woote ba ci sëñ Cheikh mi ba ci sëñ Moustapha ñoom fi ne amatuñ sañ-sañ sax bañ a woote xelkom ndax ndigal la loo xëy seen waajur moo ko fi bàyyi woon kon nag xelkom bërëb la boo xëy boo fi ñëwee sax da nga jàpp ni yow nekkoo ci ay tool nit ñi sax bu ñu fi nekkee maanaam daanaka doo bëgg sax ñibbi ndeysaan kon nag loolu nekk na loo xëy maanaam suuf su barkeel la suuf su warmaal la suuf la soo xam ne dëgg fi maanaam moo gën bañ fee dëkk ndax am na sama waajur boo xëy mag la sama waajur ñoo sama baay la dafa am benn bis ku tawat ñëw ci moom daraan ñaan mu ñëw tawat lool fu ne dem na fa mënut a fexe ba wér léegi sama waajur wi ni ko tawat bi ma gis ci yow ndaxte moom borom baatin la woon mun ko tawat bi ma gis ci yow de dem xelkom liggéeyal Serigne Saliou moo koy dindi woon na jënd Sëñ Tuubaa waaj daal di ñëw fexe ba ñëw xelkom bi mu ñëwee xelkom di liggéey tool bi caag lu mel ni am picc naawa ci bopp bi naa wuti asamaan mu di ko xool ba géetu picc mi mu dem ñibbi ba mu ñibbee nee na ama bu ñëwee xelkom ci la fee tàggoo tawat bi te atta dina ko ayab fu ne faju na fa mu ñëwaat sanc suñu dëkk de sama magu baay bi ni ko man de sëñ bi dama doon liggéey xelkom bi caaga picc daal moo naa sama bopp bi wuti asamaan mun ko tawat bi xelkom la war a dañe fa la saafara woo kon xam xelkom leneen la xelkom bi ko sëñ Saliou sàkk bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa tax bi ko sëñ Saliou sàkk bëgg a dugal murid yi àjjanaa tax kon nag jàpp naa ne kon fii ku fi dugal suñu borom arama la sawar sa yaram arama la sawar kon nag foofu lañ amante lu ñuy leeral xam naa li naa li def ci ndag yoo xëyul ci li rek kon xam naa ñu wàcc foofu kàddu yi boo amee looy laajaat tuuti rek ñu tënk waaw xam naa mbooloo mi maa tam maa ngi leen sant di leen gërëm ndax léegi maa ngi koy wax maam Cheikh maanaam ren boo xoolee xelkom danaa ren la gën a bari nit sax nag waaye lépp nag mooy li may wax rek mbiru Sëñ Tuubaa moo amul tànk kanam rek ndax fi ne nit ñi maanaam bëgg nañoo liggéeyal Sëñ Tuubaa lool dañoo xër ci liggéeyal Sëñ Tuubaa murid jàmbaar lañ lu jamono naqari léeg-léeg sa kër sax day naqari ba doo ca mën dara waaye bu liggéeyal Sëñ Tuubaa ñëwee day mel ni yow ñàkkoo xaalis dem na ba ci fere xelkom yi nga xëy teen demer si yeeg oto yeeg nangam waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa moom yëgul jamono naqari mu ci lu mën a doon nag kon nag mbooleem ku fi teew man jàpp naa ne ku fi teew ku ne mën nga fi teewal te jëwriñ yëpp nag loolu la ñuy doxee ba ci maam Cheikh mi bépp jëwriñ bu fi nekk mbooloo mu fi ñëw sa mbooloo la ku fi teew rek mën nga ko fi teewal ku fi teew it mel ne maam Cheikh mii nga fi teewal kon nag dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan yàlla tawat bu fi waaj indi yàlla ko yàlla saafara yàlla defal nu doole poos dañu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa bu baax te ñam gërëmam te liggéey bi ñu fi liggéeyal nii yàlla bu mu nekk suñu mujjub liggéey ci barke Sëñ Saliou waaw. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.